sabablu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya sabablu leen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu téléspectateurs yi ñuy suivre ci la chaîne des valeurs Mourchid TV dal leen ak jàmm. internautes yi nga xam ni partout dans le monde ñi ngi suivre programme Ken Bougoul TV itam fu waay mën a nekk rek ñu fekk la fa tàllal la suñuy ñaari loxo di la ñaanal jàmm dellusiwaat nañ ngir jàkkaarloo ak Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum ci seen émission bi mu tuddee fàttali di lu am solo ndax wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin fii ak fàtte ngi am fàttali du xewi moo waral Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy di ñu faral di fàttali liggéey bi ndaka lay doxee ngir yàlla ak goj yi bañ a laxasoo Serigne bi laata ñuy xuus ci waxtaan wi rek ma nuyu la nga nuyoog askan wi nii seetaan. Serigne bi ñu ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. jërëjëf yow itam ñu ngi lay ñaanal ngoonu jàmm kon nag ma xuus ci waxtaan wi sama laaj bu njëkk moo di dinaay faral di dégg ngay wax ni léeg-léeg ndabi càngat yi ngay joxe am na yu ciy yàqu. maanaam buñ ko jëfandikoo itam du leen jural benn njariñ ndax mën nga ci indi ay leeral. waaw xam nga buñ ne ndab ci baatu wolof mën nga ko firee bool mën nga ko firee leneen mais man façon bi ma koy firee mooy ndab sangat ndab li war a def dara. garab biñ lay jox pour nga jëfandikoo ko faaw nga sotti ko ci ndab yaa xam show yaa xam leket yaa xam bool yaa xam paan mais faaw mu ne ci ndab comme ñoom ñëpp ci ndab lañ bokk ñu tàqale leen ba tey baatu sangat ak sarax pour yow nit yaa ko moom muy ki lay génteloo di la sëyloo laaj la sarax pour daal ki lay génteloo joxuloo ko saraxam loo yaakaar mu tas ku lay génteloo nga am projet mu war a accepter projet bi moom it laaj la sarax nga jox ko saraxam mu dal ki ngay génteloo nga jàppanteeg soxna bi ngay nopp fekk moom mooy bouleverser carte gi laaj la sarax nga def ko mu dal wala sa yaram rax lu ci bokkut ñu la defal sarax sàngam nga def sarax mu dañ loolu sarax la parce que yow nit la concerné mais ci kaw sarax yooyu ñetti fan bu ko weesoo ñoom ñu yàq ko parce que sarax bi dañ naan la du weesu ñetti fan bu weesoo ñetti fan rek yow nit boo soxlawaatee amaat sarax da ngay dem reprendre at ticket consultation parce que mooy la ma la wax fële sànq ne la boo xasee lire données yi ba noppi ñëw jox la ko danaa wax ne la lu ne dafa am heure ak waxtu kon waxal nit ki ne ko waxtu yi ak heure yi mooy saraxam na ko def yi jant lang balaa lang war a génn dernier mot bi maa koy joxe yow nit doo ko joxe moo tax bala ma laa jox garab li ma la njëkk a fàttali mooy ndax sarax yi jàll nañ ba noppi bu dee nag yi nga xam ne dafa compliqué mën nañ laa booleeg ay ndaw yoo la ci taxawoon ngir ñu def ko ñoom buñ ko toppatoo ba noppi man am naa beneen équipe boo xam ne ñu ngi ci àll bi ñoom naa leen lii def leen ko heure sangam lii heure sangam lii heure sangam pour yow nit nga bañ a tardé loolu mi ngi concerné ñi nekk diaspora même ñi nekk Sénégal loolu la sangat nag mooy liñ lay jox nga war a suuru sangu sa yaram cuuraay bi lan lay def mooy nit ki balaa dugg ci terrain bi faaw mu tàggat yaramam boog ay sidditam noy yaramam am tuuti sëlëru tàngoor ñu tuddee ko échauffement pour que cuuraay loolu appliqué ñu jox la sangat na la lii partie 1 la lii partie 2 la yow jigéen boo gisee ngant bu laal numéro 2 parce que dañ ko sponsorisé ak sangam ak sangam ak sangam boo gisul ngant nag mën ngaa continuer 1 ak 2 boo gisee ngant nag bàyyi fa 2 nga continuer 1 rek ba 7 parce que 1 yi amul alxuraan amul masque suuf amul masque sukkoon
lépp jag ak sunguf la ñoom bañ ko ba seeni sarax ndab bu ma koy jënd du laal dara lu dul jag moo tax yow jigéen boo gisee numéro ngant numéro 1 rek ngay continuer boo setee arrêté mu jax tàkk fa la yemee soo paree nag jour bi la gën a jege ci jour consultation yi nga ñëw demander information ñu jox la ko loolu leerul bu dee yow góor di nga am partie 1 tamit ak partie 2 partie 2 bi yow góor mën na nekk coton bu nekk diaspora parce que du ma yóbbante liquide muy dem parce que li may sóor mooy ki koy wecceeku wala ku koy sotti dolli ci ndox lépp dama koy tënk ci coton jox ma enveloppe sa ginnaaw moom la voilà rang bi ngay gis yi yëpp partie diaspora la rang boobu yëpp diaspora lañ seen ndab liggéey nañ ko ba noppi ñoom bu ma xasee enregistré ndab bi ba noppi xoolal fii boo ko teppee lii nga ci fekk lii lan la bii numéro 1 la bii numéro lan la kon ñaari ñoo ànd 2 lañ ñaari ñoo ànd de 1 lañ bii 1 la mais coton la bii 1 la mais cuuraay la xoolal boo tasee lu mu lay dikkee cuuraay la yin ko sponsorisé yëpp xajul ci nit cuuraay bi 76 garab ñoo ci nekk yii war a nekk sunguf yii war a nekk xas gis nga yii war a nekk xob yii dafa war a mokk yii warul mokk déggu li may wax lii dafa war a nekk xas yii war a nekk xob yii war a nekk sunguf ñu mélanger lépp ma tooke ko ak jat xajut ci yaramu nit kii lan la numéro 2 cuuraay la n'est-ce pas boo ñëwee loo fi fekk gis nga cuuraay nga fi fekk encore lii nekk ay bul lii nekk ay bant lii nekk poudre mais cuuraay bi kenn du ko tibbee loxo lañ koy tibbee dama la koy dey ku bëgg biye yu mag def lu mag déjà kon lële yëpp ndabi diaspora lañ mais yee yëpp seen borom liggéey nañ ko ba noppi ndabi jaamur lañ man du ma liggéey di teg amu sax jot boobu parce que liggéey du weesu ñetti fan te du ma la bàyyil message ne la liggéey pare nañ soo baa da ngay am partie 1 ak partie 2 mais yow sa ndabu 1 buy ñëw danañ ko boole ak plante xoolal fële la fa ne ci plante xool naa rang bi féete fële ci kaw la lépp jëm plante pour diaspora lañ jël bu baax moom la yaa ngi gis bokkul ak li nekk fii lii pour fan la gisoo xam nga lii plante la pour fan la lii du pour diaspora moo tax ci suuf la tege yële pour fan la pour kaw la parce que kaw la tege yële pour kan la kaw la parce que kaw la tege bokkut ak yi ma réservé ci biir yoo xam ne du génn te yooyu pour mu génn ay millions mooy tax borom nit dab ko man fay prix lañ may fay ñaata saako ñoo la tiim nii te daa fees dal jën ñu may ngol la ñu ki xay de boobaa da ngay am partie 1 ak partie 2 mais sa partie 1 dafa war a ànd ak plante mais partie 2 du ànd ak plante mais ki lay faram fàcceel dana la wax yi ngay composé ba noppi teg ko mais yooyu ci yow la war a yem
nga jëfandikoo ndab bi bal bi tàkk léegi nag ñoom bu at bi jeexee dana la wax at bi yàq na ñaata ndab sabab bi nag mooy lan moo tax ñu yàq ndab bi xaay na ko dégg séeréer. jërëjëf kon nag mbokk téléspectateurs yi dégg ngeen leeral yooyu am na solo waaye nag sëriñ bi ba léegi yaa ngi tudd baatu ndab lu yàqu yan ñooy daje ba tax ndab li mën a yàqu. soit que bu dee ñi nekk diaspora man du ma sukkandiku ci sa bu sa xaalis matul rek du ma la jox garab parce que ñoom toujours ma wax leen man aw ma problème xaalis bu ma la xasee génne loo sarax ba noppi ba nga génne ko dinaa bind courrier bi léegi sax du ma la ko wax dinaa la woo ba pare laaj la ne sëriñ bi nga baal ma fàttali ma lan mooy say soxla nga jox ma soxla yi ne ma sàngam ak sàngam la di nga jëfandikoo ndab sàngam ak ndab sàngam mais document yi dinaa ko bind envoyé ko waa urgence mais fii ak 5 minutes nag mën nga leen a woote fii ak juróomi minutes soo fa wootee day fekk ñoom sa photo ak sa lépp envoyé naa ko fa moo tax ma ci profité boo commencé liggéey ak man nga bañ ci changer sa photo profil parce que daf may xaw di gêner parce que du ma enregistré numéro yi su ma bindee numéro bi dama leen koy envoyé ak document yëpp ne ko diw sàngam mi am na ndab sàngam en bii la ndab sàngam bii lii la ndab sàngam bii lii la après wax la yow it yónnee la numéro bi ne la fii ak 5 minutes woo leen ñoom boo leen wooyee appel WhatsApp dana la wax ndab bii montant bi temps la bii temps la bii temps la léegi nga laaj leen ne leen ah man de li ma yor matul nu may def ñoom it ñu tontu leen la sëriñ bi amul jafe-jafe pour problème mu montant bàyyil ko message vocal la nga tënk mu gàtt nga wax ko soo ma bàyyilee message na ma jokkoon naag waa urgence mais li ma yor dafa matul dama naan la xoolal ñaata partie moo la arrangé ñu defal la ko ba tey yow nit daay wax ak nga ne ma ñaar baax na ou ñetti baax na ma ne la ñaar du ma ko weesu boo defee premier envoi bi balaa man ñetti fan waa urgence ñoom danañ la wooxaat man dinaa bindaat courrier yónnee leen ne ko waxal diw sangatam lépp pare na ñoom ñu wooxaat la ne la sa ndab yi yëpp pare nañ dimanche mën nga yónni ndaw mu ñëw jël si ko boo amul ndaw fi nga xam ne mën nañ ko posté mu dem DHL mën nañ fa yóbbu am na équipe bu la mën a posté garab nga jot ko soo ko amul nag faaw nga yónni ndaw wala ku la doy mu ñëw jël si ko dimanche léegi yow it garab boobu su paree dimanche nga war ko jël si wuloo ko dafa amaat beneen atte bi judduwaat parce que man liggéey naa ci kaw ba pare ba wàcc joxe document yi léegi man laaj la man su ma liggéey ba wàcc ñëw pare naa ak yow nga war a yónni ndaw kooku ñëwul mais man du ma reprendre ndab yi parce que amu ma temps boobu soo baa yow doo fayaat ndab yi mais danaan la génneel sarax ma reprendre ndab bi nga jot ko ba tey nga jot ko war waa urgence ñu ne la génneel sarax sangam la la wax ne la dimanche sangam nag man nga ñëwaat mais boo tardé deuxième dimanche yi nag pare naa ci document boobu soo ñëwee dinaa jël sa garab jox la di nga yóbbu garab mais doo yóbbu résultat te kan moo tooñ foofu pare naa ci parce que yàq naa samay nelaw jël sama temps ndax yow parce que ñetti fan yi man lañ ma jox contrat ne waroo ko weesu mu des si ñi nga xam ne ñu songu garab ba noppi première partie war a àgg deuxième partie lànk fayu ñu leen parce que jamono leen a jàpp parfois wala parfois yaram yi oyof tooy ñu fàtte seen bopp ah ma ne damay tëdd rek mu ñëw ne ma ngóor sangam du xam nga ko ma ne ko déedéet mu dem naa barki démb këram bul ferte naa carte ki yëpp waaye feeg ñetti weer nag bu ko joxati garab may waral may aj 6 mois ou 3 mois fekk or ko du ci man ñoom leen may sant ma def ko moo tax may fal yitte boo xasee ba def dara sa xaalis def ci yitte ba jot ko ni la ko waxee nga jëfandikoo ko mais ren liñ yàq ci ay ndab dafa bari na trop toll 204 personnes yoo xam ne ren wax nañ ma seen ndab yëpp yàq nañ ko te ay junni nit laa soowee ñu dem te ndab yi liñ koy yàqee mooy nga waroon am 50 points ñu dindi 44 points yi bàyyi fa 6 points yi si boobu kaw loolu nag si ngay sukkandiku ne
man de jaaroon naa fa waaye début bi ça va de mais benn moment dafa mel ni affaire dafa taxawaat or que fekk bàyyi nga sarax parce que wax naa la 7 lettres yi saa boo ko composé jot nit mais bu manqué benn xaraf dañ laa la xaraf yi matul boo defee 502 15 63 wala nga def 502 15 66 rek yem ci 3 bi agsi wu doo jot kenn boo defee 62 yeneen ndaw ngay jot mais du waa kër kenn bëggul kon faaw ñoo xam ne faj dafa am ay normes léegi ñoom ñi seen sarax ndab bi yàqu nag seen atte mooy lan dañuy reprendre à zéro rek mais nag mën naa oyof ci ñoom du mel ni ko ma woon mën na tamit bañ a oyof parce que dépendre ci man ca géej gi la dépendre xaayaan ku dégg séeréer. jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer mbokk téléspectateurs yi ñetteelu laaj bi moo di sëriñ bi ñi nga xam ni da nga leen di jox rendez-vous ñu absenté wala sax ñu ñëw en retard ñooñu lan mooy seen atte. ki am rendez-vous buñ la joxee garab sa montant parfois dafay manqué nga war a rendez-vous dimanche ñëw ñu jox la sa gàllaaj ak jëga fële nga gis encore ñu pidi di lem waaw ñu war a vaccin sa biir yaram ba nit mënu làq sa fit nit mënu laa jox ñam bu la yàqal sa dara nit mënu laa tax ñam bu tax sa biir amate jafe-jafeti nga pare partie 1 yooyu ma defaat consultation su ma gisee ne sa yaram def na yeneen virus parce que bu ndab yi tàng yi xasee jàll bëri na lu doon nelaw ci yaramu nit day yeewu mooy yama la waxoon fële bu dee jigéen fibron yi dañuy commencé di feeñ kis yi commencé di feeñ ndox si di commencé di feeñ ak yeneen bu dee góor dina commencé sentir tàngoor yoo xam ne bokku ci woon fekk li doon nelaw ci yaramam moo yeewu parce que léegi am na occasion ma remplir le deuxième bi soo baa nga jàll ci na fi jóg wala bés du ñàkk wala sàkk pexe ñu ñëw dajale loolu lépp ci biiru yaram nga tuur ndox lépp mu génn ci biti nga judduwaat ba bés sàq lu ma lay deseel moo tax bu dee faj man xam naa ne wàccoo naa ak nit parce que jox naa ak garab waaye léegi su ma wàccoo lii yëpp ba noppi yow nga tardé sa rendez-vous lan mooy sa atte da ngay dem reprendre à zéro parce que bala maa wàcc dimanche benn bopp bu nekk tant de minutes laa ci def pare jëlaat document bi renvoyé ko ca géej gi ne ko pare naa ci su ma xëyee suba yenn yi dama koy jot direct yi des mënu ma demal ci fas bu góor bu xonq bi nga laaj ko données mu jox la ko su ma demee jàpp boppam def jat su ma yéegee ci kaw mënu ma gis naa données lire naa wifi bi mais heure tel nga am droit wàcc na fi 1000 bopp nekk nag mais faxasal lépp mu wàcc mais benn ferñeent doo ko yëg ah ma wàcc sàjj lépp wàcc ci kàttanu suma borom suma pare mel ni ko fajut parce que lu ne dafa am waxtu ak heure léegi nag moom su ma joxee données yi ba noppi yow nga échec jël si woo sa rendez-vous boo ñëwee da ngay reprendre à zéro parce que ndab bi ñoom dañ koy yàq yow ak ki nekk diaspora yéen a yem àtte léegi sabab bi mooy lan mooy tax nit ki dem ba àgg foofu ba ñoom ñu xëy yàq ndab yëpp xaayaan ku dégg séeréer. jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer téléspectateurs yi bëgg naa xuus bu baax a baax ci waxtaan wi waaye nag waxtu wi li ci des bareetul dama koy faral di defe rek ci jeexitalu émission bi may ñëw ci tolluwaayu réew mi kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy wax ñu ci xalaatam Serigne bi sunu gaynde yi day ña nga jëm ca Cameroun ngir teewe Coupe d'Afrique ba fay am bi la yoon nag ñu ci bari ñi ngi séentu coupe ndax di nga ñaan ngir coupe boobu mën a yegsi ci réew mi. ñoom nan yóbbu nan jaan yóbbu rek xam nga ñoom am na seen sëriñu bopp ñu dem yóbbu leen ñu dem noo si lekk seen xaalis nan leen yóbbu rek man dewuma dem luwuma mbir yi jërul dem ba àgg foofu la nga soxla lépp ngi fii fexeel yàlla rus la rek mën na yàlla dogal façon yi du ma ci nangu sori parce que faj yàlla teral na ma ca ba noppi te mënutuma gis lu ma ci jaaxal comme réew sunu gaal la ñëpp soxla
liggéenti ñoom yàlla na leen ko yàlla jox waaye nan yóbbu ñeen daan yóbbu rek ñun ñi daan toog ci baana tuus ñu toog ci baana tuus bi di xaar rek ñi daan fen di waxati rek ne coupe dina ñëw di fenete rek nañ xam seen bopp fajkat da nga war a am ay valeur lu sa yoon nekkul nga maanu ci mais joxe ay information ngir xànjar rek c'est faux quand même xaayal ko dégg sa heure. jërëjëf mbokk téléspectateurs yi li ñu war a wax day jeexul waaye waxtu waa jeex xanaa rek sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. bàkk tey sargal rek Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha di ñaan yàlla suma borom bi dundal ko junni at ak ñi ko yéene wa ma salika ala lahi bi asis salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu sëriñ Moustapha waaw maa ngi ciy waxtaan ak maam Cheikh démb ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul sëriñ Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp waaye ma gis bi ñuy sant ñépp ñu xaw ko mujjal mel ni dafa am luñ ko xaw mere ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul gis nga gàmmu gi daf ma waxoon ni ma du ñëw lu ma war nag dinaa ko def waaye bëgguma ñëw ma ni ko lu tax mu ni ma dafa mel ni dafa am ñu nga xam ni man sama présence daf leen di gêner ma ne ko ñooñu ñoo tax ngay ñëw walla man mu ne ma yaa tax may ñëw man ko kon ñëwal et puis c'est tout ma waxtaan ci capitaine mi ni ko nga waxal ma njaboot yi ñu bàyyil ma ko xel Bougoul